ñëw mu faj aajaati. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfa illa billah xaw na ko yaa muxiin wa bika nasahin. tey ñu indi juróom benn njàngale yoo xam ne juróom benn yëpp dana defar dundu nit ki fii ci àdduna tey dana waral njëgalum fële ci àllaaxira. Yonent bi nee na takfiikul hëmm dunyaa, nee na koo xam ne dafa bëgg suñu borom fegal ko njàqare àdduna, nee wax xasbiyallaahu laa ilaaha illaa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. xasbiyallaahu laa ilaaha illaa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim juróom ñaar. xasbiyallaahu laa ilaaha illaa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim juróom ñaar. mu ne itam su bëggee àjjana, ndax wax na ne képp koo xam ne yaa ngi def soo jullee waxtu juróom ba noppi, julli farata waxtu juróom soo jullee nga jàng ayatul kursi benn yoon, dee moo lay tee dem àjjana, dee moo lay tee dem àjjana. kënzul janna, maanaam ndam bi àjjana, ndax trésor àjjana moom mënoo ko am te demoo àjjana, maanaam te texewoo. boo bëggee am texe googu nga xam ne yow da ngay am trésor ci njënd àjjana yi, mu ne del wax laa xawla wala quwwata illa billah. tawat gu la jaaxal lool nga dëkkee wër ay traitement ngir sa wàllu wér-gi-yaram, Serigne Babacar Diop mooy solution bi. mu ngi fii ci Dakar booru poste courant Kër Ndiaye Lo. mën nga ko woo si numéro yi 77 755 24 24 wala nga woo ko si 77 864 25 89. Serigne Babacar Diop, la solution pure. soo ko def di nga am trésor ci àjjana. béyti fil janna, képp ku bëgg am kër ci biir àjjana, nee na del jàng sóotu ixlaas mi bismillah rahmaani rahiim qul huwallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. soo ko day jàng juróom ñaar fukk, maanaam 10 fois, di nga am kër ci àjjana insha allah. mu ne saytu fil janna, képp koo xam ne da nga bëgg a saxal garab ci biir àjjana, mu ne del wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wala akbar. waaw del wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wala akbar. neen soo ko dee def di nga saxal garab ci àjjana, maanaam képp ko yaa ngi koy def mu ngi mel ni yaa ngi saxal garab ci àjjana insha allah. bi ko mujjeel naxalatu fil janna, ba tey itam mooy garabu tàndarma nga am ko àjjana, muy subhanallah al azim wa bihamdihi. loolu itam képp koy def rek di nga am ëllëg àjjana garab dana fa sax goo xam ne garabu tàndarma lay doon. kon gis nga ma baamuwaat ko. bi ci njëkk mooy xasbiyallaahu laa ilaaha illaa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil aziim juróom ñaar. bi ci topp mooy heure soo jullee nga jàng ayatul kursi yu benn yoon, gannaaw heure soo jullee rek waxtu julli farata bu nekk. ñetteel ba di wax laa xawla wala quwwata illa billah, moom itam ci juróom benn yi la bokk. ak jàng sootu ixlaas fukki yoon bés bu nekk. di wax tam subhanallah walhamdulillah wala ilaha wala akbar, moom itam lu am solo la. di wax subhanallah al azim wa bihamdihi juróom benn yi wax nañ bu ci nekk li muy may nit ki ëllëg, te ni mu koy jariñee ëllëg noonu la koy jariñ tam fii ci àdduna insha allahu taala. di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di boroom dalaa'ilul xayraati, yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.